asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ci weeri koor lañ ne bu ma ci gisee dara lu ñagas sañ naa koo wax ndax diine la. maa bëggoon a xam lu tax yéen ndongo yi bu ngeen di dem jumaa mais ni kuy dem làmb. keroo wax naa leen ko suma xutba wi bu fi Wally Seck xewlee wala attaque yambar wu ne na fexe sol lu rafet dem ca waaye ni gi yàlla yi moom nu leen neex ngeen fay duggi bés bu toll ni àjjuma yaa ngi ci liggéey woo xam ne sa mbubb mi fay tilim jàkka ji noddu nga jóg faxasu jiital mbaax dem di riisu nit ñi ci sàppe yi boo mënul di dellu kër sol yére yu baax dee koy gàddu yóbbu bu waxtu wi jotee nga ceeñ man xaw ma ne seen xalifa ngeen ciy toog ma sol suma yu weex yu rafet nga ñëw ak sa yu salte di ma taqal bu fekkoon ci yàq yére yi ngay xam sax waaye doo ma may it ma nokki ndax du ngeen sang loo xam ne benn yoon la ci wig bi yépp mënoo xa nuru nit boo cay dem ba pare foo fekk yambar wu sàgganee noonu du gàddu sajaada lekk gat ñëw ak sa sagar xool fu basan gën a xatee nga ñëw naan bro sori de lifin ko nii horizontal dara laa wengalul laa la wax yéen li ngeen di def yéen a ko tey yéen yi ñàkk fulal sa diine la boo xamee ne dangay tardé juma doo asi basan keroo bi ma gisee ndongo wu ñëw ak sotu jiin yuutal ko ca laa xam ne dëgg nag ci axiru zaman lañ ne xutba yi moom léegi xalaatuñ koo fekkee sa waa ji imaam jala xutbaam bi di uva yaaga maan loo ma foog imaam taf-taf diine danañ ko nokkos loolu kay boo ko bëggee demal jàkkaay taaxuraan fay moom bu waree jiite ngay dégg ndongo yi naan tey sa waa ji la si saa si ñetti ndongo laa xam ne biñ sosoo ba léegi masu ñoo fekkee xutba alaaji gay Dux Jàllo ak Babacar Lom faafa moom xutba yi dana ko fay fekk waaye bu ñibbisee boo ko laajee lu imaam ba fàtte na ko waaw teg naa mun doon wax affaire yi yonent yàlla Muhammad comme history ci affaire yi islam bi luy njëriñu xutba bi boo du déglu nelaw rek ngeen fay neexee ngay gis ponkal mu jinko ba juuru ci suuf lu tax nit buy nelaw sa mbagg yi nga koy seetaan ngay defar sa toogin wi nag pour mu gën a nelaw mel ni ku yeetal sa soxna doo ko pes wala nga randu mu noq ci suuf yenn nañu yàlla fonkloo néegam yi yàlla def ñu jullit yuy julli